قراءتها كنزي وجاهي وهستي أنلت بها كوني لدى الله ذاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw ban leen nuyoo di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm noo ngi leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla suñu borom boo leenu defal ak njéggal. ñu ñëw ci suñu ñaareelub jotaay ci ad diinu an nasiha. noo ko commencé woon ndox mu laab ndax li tax ñu jiital ko xam ngeen ne jaamu yàlla yu bari ci lislaam balaa jaglu ne ak laab da ko jiitu te laab ndox lañ koy defee comme noonu ma ko leerale woon ci suñu émission bu njëkk ba bi ñu wax fi ñu daanale woon suñu kàddu ñoo ngi tolloon ci ndox mën naa soppeeku te li koy sopp ñaari anam dong lay doon benn muy lu laab wala muy lu sobe. waxoon naa ne ndox bu fekkee lu laab moo ko soppi lu mel ne café da caa dem ba mu soppeeku wala suukar da caa dem ba mu soppeeku wala soow da caa dem ba mu soppeeku wala lem wala xeetu yu laab yooyu wala diw gi ñu toggee wax naa ne ndox moom mënoo caa jaamoo yàlla. soo déggee man la ndox moom doo ci jaamoo yàlla mooy ndox mi mënoo caa jàpp mënoo caa sangu farata mënoo caa dindi yëpp sobe ju la taq moo xam am sawlaak ay xeeti jigéen bi si régal ba pare sobe su mën a doon doo ko si mën a dindi. kon heure boo déggee man la ndox ma mënoo caa jaamu yàlla mooy mënoo caa jàpp mënoo caa sangu farata mënoo caa dindi sobe sa la taq comme noonu ma ko waxee bu fekkee ndox mi lu laab moo ko soppi mënoo caa jaamu yàlla kon la nga cay man mooy naan ko wala toggee ko wala def ko ci ak mooñ wala sangoo ko sangum tawaale yu xeetoog yooyu nga ca man waaye mënoo koo jaamu yàlla. bu fekkee nag ndox mi lu sobe moo ko soppi lu mel ne ndox mi deret da caa tuuru ba mu soppeeku wala ndox mi am saw da caa tàbbi ba mu soppeeku wala xëy na lépp lu ne sobe la rek lépp loo xam ne sobe la su demee ci ndox ba soppi ko ndox mooma mënoo caa jaamu yàlla mënoo caa jëfandikoo aada yi lu mel ne doo ko sañ a naan doo ko sañ a jëfandikoo doo ko sañ a def ci togg doo ko sañ a sangoo ndox moom lan nga ciy man ndox moom la nga ciy man mooy tuur ko wala suuxatee ko am mbay wala wëggee ko ak jur te boo paree nga raxas ndab lam defoon kon jàpp na ndox heure bu ko soppee rek la nga cee man moom mooy tuur wala wëggee ak jur wala suuxatee mbay te boo paree raxas ndab la ko defoon waaye mënoo caa jaamu yàlla mënoo caa jëfandikoo ci saw yaram lépp lu ne sobe la rek su tàbbeen ci ndox loolu moo ci aada. lu laab li ma waxoon sànq ne la bu demee ci ndox doo ca mën a jaam yàlla waaye mën nga ko jëfandikoo siiw na ci lu mel ne boo demee ci yenn kër yi dañ jël lu naan cepp ak gàncax gu neex la goo xam nit ñi dañ koy def ci ndox ngir seen ndox di neex lu mel noonu nag na nga xam ne boo ko defee ci ndox da nga ko mën a naan da nga ko mën a sangoo da nga ko mën a defee lu ne waaye doo ci mën a dindi sobe kon bu fekkee ci ndaa ngoo ko def na wóor ne ndaa loola mënoo caa tànqum ndox di jàpp mënoo caa tànqum ndox di dindi xale bu saw ci sa yére yëpp doo ko mën ndax xet ga soppeeku na yooyu nan koy bàyyi xel yu ma ta bàyyi xel la. ñetteel bi mooy ndox bu fekkee la ko soppi yoonu doomu aadama nekku ca yàlla moo ko soppil boppam lu mel ne ndox mi day ball di génnee ci suuf fekk suuf sa muy génnee ban la ban bu xonk kon ndox mi bu génnee day xonk kon ndox mu xonk day génn xonk waaye la mi xonk mën nga caa jaamoo yàlla lu tax mooy soppeeku gi ndox mi soppeeku yow jaam bi sa yoon nekku ci yàllaa ko dogal kon ndox heure boo xamee ne la ko soppi doomu aadama wëralu ko ndox moom mënees na koo jaamoo yàlla. ba tey ndox bu fekkoon day jugee fenn di wal di génn di romb waaye fa muy wal di fa romb ak gàncax dafaa nekk muy traverse di laal gàncax gi xam nga kon ndox ma day xeeñ xetu gàncax gi moom it ndox ma la muy soppeeku teewut mënees na koo jaamu yàlla ndax li ko waral mooy soppeeku gam soppeeku yoonu doomu aadama nekk suñu borom moo ko sabab bokk na ci bu fekkee ndox da nga koo jël muy ndox mu laab nga teg ko ci bërëb duy ko ci bitéel wala fenn denc ko bu demee ba yàgg te yokkut wàññeekut ndox ma day commencé amul xet waaye xet googu muy am li muy soppeeku du tee mënees nga koo jaamu yàlla ndax ba tey soppeeku gi ndox mi soppeeku saba bokk ci soobari si yàlla suñu borom la ba tey ndox soo ko taajee ci bërëb bu demee ba yàgg day commencé am ay wertu yooyu nekk ndox ma du tee ndox mi mën nga koo jaamu yàlla ba tey ndax wertu defoo ko ci coobare si yàlla suñu borom la ba tey ndox soo ko defee fenn mu dem ba yàgg commencé am mel ne ay wallax jaan du tee ndox ma mën nga koo jaamu yàlla ndax soppeeku googu ci nekk defoo ko ba tey lu mel ne ndoxum géej nga xam day wex xorom du tee mën nga koo jaamu yàlla ndax xorom ci nekk defoo ko ci kon daal ci tënk ndox bu fekkee lu laab moo ko soppi ndox ma man mënoo caa jaamoo yàlla waaye mën nga kaa jëfandikoo ci wàllum aada ndox bu fekkee sobe moo ko soppi mënoo kaa jëfandikoo ci jaamu yàlla mënoo kaa jëfandikoo ci aada la nga cey man mooy suuxate mbay
roose ak jox ak jur. ndox bu fekkee la ko soppi yoon doomu aadama nekk suñu borom ci coobareem moo leen boole ñu ñaar ndox ma soppeeku ndox moom da nga ca mën a jaamu yàlla donc mën a jëfandikoo ci aada. kon yaakaar naa li ñu bëggoon a xam ne leer na nañ foofu la ñu taxawlu di leen wax ngeen xaar yeneen émission yi ci topp ci la ñuy leeralee ndox yi nga xam ne mënees na see jaamoo yàlla waaye lislaam taamu ko loolu émission bi ñu jëm la. kon ni ñu ko waxee rek bu ngeen bëgg émission yi benn bañ leen ci raw suñu chaîne bii di Partage TV su ngeen ci abonné lépp lu mu defat da ngeen ko mën a gis. kon foofu la ñuy taxal suñu kàddu di siyaare mbokk yi nga xam ne nag ñoo ngi topp jotaay bi fu mu toll boo ci tuddee Serigne Khadim Ka ak Serigne Saliou Ka ak si Ahmadou Rafaay Kébé ak suñu Cheikh Fall suñu nijaay ak mboolem waa daara jéem a jógee suñu waa kër ñëpp ak mbokk foo xam ne rek ab jullit nga fa di seetaan émission bi ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ko ndokkeel jërë ngeen jëf.